assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. tey jii de naruñu woon a defaat waxtaan ci ngoon si ndax jot gi matew ko, waaye bi ma jógee ci sama sport noonu lañ koy waxee, dama jot benn vidéo boo xam ne bi suñu mbokk Mouhamadou Lamine Sall moo ciy wax. bërki démb nag bi nga xamee ne àdduna ci mbirum nit dof wax naa ca la ma ca xalaat, kon suñu dellu si waatee tey mu waxaati wax ma dégg ko jàpp ne mën naa cee joxe sama xalaat. ku gàttum xel danga naan kii de da koo topp ci lu mu wax mu bëgg koo dindi walla mu bëgg a wut lu muy teg ci wet ga. ñi ma xam nañu loolu, moom it xam naa ni dana xam ni teesantew ma, werantew ma, tebbentew ma ay wax, awma jot gi. waaye nit ñi nag duñu bàyyi weer ci benn fan. li nga xam ni moom la àddu daal dama cee bokk, te xëy na bokkuñu ci xalaat walla boog nam ko gisee am nag wuuteeg ni ma ko gisee, walla nam ko waxee yaakaar naa ne wër naa caa mën a dolli luy leeral. loolu moo tax ma defaat vidéo bi tey. la mu wax ci vidéo ma nag dama koy tànn par benn rekk. li mu jëkk a wax mooy li ko jaaxal mooy lu ci yoonu état. ndax tudd gi nga xam ni moom lañ ciy tudd Macky Sall ak ñoñam, li tax ñu ciy tudd état nag mooy ki ñu jiiñ moom dafa ne dañu ko complot, te moom la mbir mi concerné wu ma man Momar Diagne directement, waaye ki nga xam ni moom lañ ko jiiñ amul ku ñemee taxaw ne fan yii ñu toll, guddi yii ñu toll, diggante 2 ba 3 at ci ginnaaw mooy principal ennemi wala adversaire u état. moom rek la état di jàmmar lool. moom bu xëyee suba ba ngoon ay mbiram la état di lijjanti. kon faaw wu ñu tudd ci état bi ci topp mooy te ëpp ci importance, bi ñuy daw ba yàgg ñu ciy tudd Mamour Diallo di ndawal état, di kenn ci ndawi état yi, bokk ci gouvernement bi, bokk ci état bi, yoroon fi ay ndàmba tànk, yoraat fi ay ndomba tànk yu mujjul yii yàggul. ñu tudd ci ñeneen ñoo xam ne ñii ñoom it am na fu ñu leen mën a laale ci état, kon état deram du set. nee na ñu jiiñ ko état nangoo dugg, maanaam ñu dugal état nangoo dugg. waaw lan mooy yoonu état kon ci ne cas Adji Sarr yóbbu ko ci ruq, yoral ko léppam, di ko sàmm guddeeg bëccëg ba mu gën a mucc njiital état. loolu it lu jar a laaj la, ndax fii ñu toll guddi yi daanaka liy garde Adji Sarr moo ëpp doole liy garde état. ñu koy sàmm di ko defal léppit nag lu bareem di mat, am na ci ñu ci tudd ay millions. kon foofu loolu laa ciy tontu. moom yaakaar naa ne danañu ci leeralalaat. kenn mënu cee bañ a tudd état. mu ne Sonko wenn musiba moo gën 2 musiba. ndax benn musiba bi mooy ñu jàpp ko mu dem wuyu ji, ñu jàpp ko, boobu mooy benn musiba bi. beneen musiba bi mooy mu ñàkk wuyu ji par force it ñu defi pexe ba jàpp ko, te su boobaa nee na jàmmarloo dana am.
te bu amee ay bakkan dana ci daanu. li nga ko waxee dafa simple trop, du simple noonu. man de ak ku mel na man dëkk ci réew mi nekk ak ñii nga xam ne ñoom la ñu dénk sunu nguur diirub ñeenti at ba juróom ci ren 2017 2018 ba fii ñu toog lépp lu ñu doon lekk di ko jaayee fukki dërëm ñi ngi koy jaayee ñaar fukk wala ñaar fukk ak juróom. suñuy doom jànguñu, suñu jàngee njàng mi du àgg, suñu jàngee njàng mi àgg ami diplôme ñu ngi ne xus ci suñuy loxo ñu continuer di leen yor. bu ñu feebaree duñu faju ñu ngi fii li Louga laa dëkk, xam ngeen li may wax. hôpital yi ci Sénégal yépp it noonu. ñoom seeni doom a ngay jàng ci France wala ci école yi gën ci réew mi. ñoom ñi ngi fajoo ci France di faji seeni doom ak seeni jabar ak seeni ñoñ ca France wala Europe ngay wax. ñuy jànkonteeg métit yoo xam ne ci histoire Sénégal diggante juróomi at ñeenti at yi kenn mësu ko fee jànkonteel. ñu taxaw bëgg a génn ci loolu. te fii bërëb la fa ñu la fay ñàkk Sonko moomu la ñu gis am yaakaar ne moom moo ñu koy dindil. kon ñun ñaari waylu yooyu ngay wax, ñaari musiba yooyu ngay wax, bi gën di musiba ci ñun mooy ñu jàpp Sonko ne ko ràtt ci kaso bi ñun ñu ne toj ci toog. loolu mooy suñu musiba ndax moom képp kot dong lañ fi yaakaar ginnaaw yàlla ak coobareem mu génnee ñu ci jafe-jafe yi ñu nekk. xamuñu nag luy xew ëllëg. kon ñun jàpp gee yées ci ñun, jàpp googu ngay xeeb moo yées ci ñun. ñu jàpp ko ñu reyante moo ñu gënal ñu bàyyi ko seetaan ko ñu jàpp ko. suñu jàppee nag ñu reyante nag ñu yóbbu ko su boobaa ñu xam ni looloo fi nekk. waaye jàpp gi moom ñun ñaanu ko yàlla, ñun ñaanu ko yàlla. reyante gi ñaanuñu ko yàlla. yabaluma kenn nit muy reyante ji man. waaye nag événement yi ni muy demee du dépendre ci man, du dépendre ci yow, du dépendre ci Sonko sax, parce que peuple moo am problème ci loolu. su dee peuple bi ñoom jàpp nañ ne dañoo war a jóg, kooku seen problème la. bu ñu jàppee ne dañoo war a toog, kooku seen problème la. waaye du kenn mooy toog fee naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne loolu dikkaguñu ci. ngeen amoo droit di wax ne Adji Sarr dafa fen. mbir mi nag événement la ñuy déglu di dégg di gis. Adji Sarr taxaw tuumaal ko ci wax ju wér cëng. témoin bi nga xam ne moo ca gënoon a jege donte kooka man joxuma ko tellement crédit, ki mu dekkaloon di patronam. waaye bi ñu dawee tuuti moom mi ne woon dañ maa violé moo taxaw ni violé tuñu ma. kon léegi dañuy delluwaat ci aaya alquran ba wallazina yarmuuna almuxsanaati summa lam yaatu bis arbaati shuhada fa ajliduhum 80 jaldatan wala taqbalu lahum shahadatan abadan wa ulaika humul fasiqun. yàlla ni ñi nga xam ne dañoo tuumaal as gor su jigéen su sangewu te indiw ñu ñeenti seede, nee na ngeen leen dóor juróom-ñett fukki yar. te bu ngeen leen dóoree juróom-ñett fukki yar yi ba noppi bu leen nangooti ñoom ñuy jaxe benn seede ci lenn wala ñuy waxati ngeen di gëm seeni wax, ndax ñooñu kat nee na ca kàccoor ya lañu bokk. loolu dafa góore ci jigéen, waaye noonu la war a jigéenee ci góor. mooy jigéen ju tuumaal góor, tuumaal ko ba yàgg nga dindi tuuma ja wax ni complot la, kon mooy tuuma ja am na
kon kooku lu mu waxati danga war a taxaw ne kon waxul dëgg, ndax segam am na kàddu yu jib ginnaaw bi yuy wone ne complot am na, danga war a taxaw ni dafay fen. ñu ñëw nag ci kàddu yu mujj yi. mu ne ku manifester état, loolu nag man jéem na ma wër xadis ba gisuma ko. ku manifester état soo ca dee dangaa xaru, wax jooju nag moom day yombit nag lool nag day yomb, ndax xadis boobu nga xam ni moo ci jib asultaanu zillullahi fil ardi, xam naa ne jot gi mayuma ko woon waaye jot naa koo gëstu. li ma ci amakus néew mooy fi ma ko gis yépp daif laa fa gis. xam naa nag ñi ma ëpp xam-xam lool foofu ci wàllu xadis ba ci moom moomu ñàkkul, yaakaar naa ne dana dellu gëstuwaat ko gis ne xadis bi moom dafa daif. waaye daif bañ a daif, nañ jàpp ne xadis bi baax na, wér na. su xadis bi wéree, kan mooy sultaan bi nga xam ne bii day yell ci ñu jox ko cër boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? ban sultaan la? dañuy yor sultaan boo xam ne bii day jalgati yoon, di jël xàqu doomu aadama yi, di yàq alalu askan wi, di leen xiifloo, di leen marloo, di leen toroxal. li nga xam ni moom la ñuy soxlawoo ba gis ci seen bopp loola amul. booba sultaan taxaw di santaane ñuy def déedéet. àgg na ba ci sëriñ bi nee na bu nee nañ bàyyi jumaa, xanaa sultaanub jullit bu xam sharia, xam yoon, am lu ñor lool, lu mënta ñàkk, mu ne nañ bàyyi jumaa, su boobaa kenn du ci teg baat. bi fi corona bi ñëwee ak la ca ànd ci tappale, donte moom du sultaanub jullit, waaye au plan international, kon au plan national ñu taxaw ne nit ñi nañu bàyyi jàkk yi, nañ bàyyi julli, su boobaa d'accord. waaye ba ñu demee ba mu saf, manifestation ca mujj, parce que peuple bi ñoo nangootul loolu. kon boobu doy na exemple, doy na exemple. et sultaan boo xam ne bii daal deful yoon, du santaane kenn di def, du santaane. sultaan boo xam ne bii tamit xàq yi nga xam ne ñooy xàqu baadoolo, xàqu ñi nga xam ne ñoo nekk ci kilifteefam, su fekkee ne xàq ya matul, boobu sultaan day war a ñoxub geenam toog ci. ëllëg nag ëllëgu yàlla la. nii ñu ko waxe nii, day dem ñu jàpp ko mu dem tëdd, day demul ñu jëlsi ko, yeew ko, yóbbu, àtte ko, tëj ko, nit ñi xeex, dee. kooku mooy plan wu doomu aadama, mooy xalaatu doomu aadama, mooy gis-gisu doomu aadama, mooy dessin boo xam ne nit da koy jàpp rek dessiner ko. nag ñun ñii ñëpp ñu ngi ci suñu biir néeg yi di dessiner, ku nekk nanga ko tërale sa plan. nangami mètre carré la, soo demoon jël ñeenti architecte jox leen benn surface de 250 mètres carrés, wax leen ne defal ma plan, bu sottee du ñu bokk nuñ koy defaree. noonu la mbir mi demee. nous sommes en train de planifier, kenn ku ci ne yaakaar ne noonu lay demee, déedéet du ni demee. na suñu borom nam ne lay demee ni lay demee. mën nañoo dem dara du ci xew, mën nañoo dem li ci xew dépassé lii ñuy wax, waaye mën na am yeneen événement yu ca dugg yooyu dana bett nit ñi lool, parce que loola la suñu borom programmé. li may daaneele nag sëriñ bi nee na ku nangu ne moo tooñ la ñuy jéggalul. kon loolu li muy tekki ni bërki démb bi muy jéggalul nit dof, kon nit dof moo ko yebal ne ko demal jéggalul ma. loolu laay dégg man ci wax ji. defe naa nit ñi am xel danañu xam li may bëgg a wax. comme nee na ku nangu ñu jéggalul ko, kooka moom ki nangu ne moo tooñ moom mooy jéggalu, ki nangu ne bëgg ne jéggalul leen ma moom la ñuy jéggalul. kon ça veut dire que nit dof moo ko yebaloon ne ko demal nga jéggalul ma.
wala ay bokki nit dof yabal ko ne ko demal nga jéggalul ma loolu it beneen wax la bu bokkut ak bii waaye dañ ko doon yokkaale ci wax ji ndax nag lu am solo la parce que da ko cee tudd bu ko defee ñu yemale kàddu yi fi ba beneen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.